borom bi nee na laqad kafara weddina wallahi weddina laam gi daa ñëw ci jawaabu qasam wallahi laqad kafara alladina qaalu inna allaha huwa almasihu ibnu maryam ñi nga xam ne nee nañ yàlla ci boppam mooy masihu ibnu maryam ñooñu yàlla ay yéefar lañ borom bi subhanahu wa taala koo xam ne da koo bind mu di jaamam muy jaam bu tële di jaam bu aajowoo yàlla tële ga àgg na ci mënta bind boppam dañ koo bind ba noppi yow sa ñàkka ràññee tax nga ne kooka mooy yàlla borom bi nee na ñi wax ne yàlla mooy masiixu ibnu maryama ay yéefar lañu ñooña ay yéefar lañu yàlla mooy yàlla masiixu ibnu maryama mooy masiixu ibnu maryam loolu mooy dëgg yàlla mooy yàlla ka nga xam ne yaa ngi koy tudd tur woowee mu yor màndarga la ci moom mooy ne mooy moom ndax loola màndarga la mu koy wane moom bu dee Sàmba la tudd mooy Sàmba bu dee Demba la tudd mooy Demba bu dee Muusa la tudd kooka ay Muusa daa bokk ci ràññee daa bokk ci maandu mooy nga ne kooka mooy aw turam bañ ko jox nga ne mooy moom borom bi itam kadalika nga ne mooy borom bi subhanahu wa taala kenn ku ci nekk wuute nga ak sa moroom kee mindeef la kee ku bind la ki bind mën la yem ak ku ñu bind ayushrikuuna maa laa yaxluqu shay'a wa hum yuxlaquun moo tax dañ may bokkaaleeg loo xam ne bindul dara yemu ca waaye ñu far bind ko wattaxadu Seex Jóob suuratu alfurqaan wattaxadu min duunihi aaliha ñoom day wut nañu ay aaliha bàyyi fi yàlla aaliha yooyu nag dañoo tële benn laa yaxluquuna shay'a du ñu bind dara ba dara booloo nga yokk ca ñaar dañ leen a bind ñoom wahum yuxlaquuna ñett mooy lan wala yamlikuuna li anfusihim darran wala nafaa ñoom lor wala njariñ moomaluñ ko seen bopp yàllaa leen di jariñ yàllaa leen di lor ñoom yoruñu seen njariñul bopp yoruñu seen lori bopp wala yamlikuuna li anfusihim darran wala nafaa beneen ba mooy seen deeg bopp néewut seen loxo mu lu tudd dee néewut ci seen loxo li tudd ak dund nekkul seen loxo li tudd ak dekkil jaam yi nekkul seen loxo wala yamlikuuna mawtaw wala xayaataw wala nusuura jaam buy dox buñ ne moo yor deeg boppam nga xam ne bu dee jotee moom mooy rey boppam mooy toog bu mu nekk mu ne maanaam bëgg naa fee jóge ku ne xam ne ne loolu xel sox da koo nanguwul ndegam nag yow yoroo sa deeg bopp mi ngi ci loxol yàlla bu dee jotee yàlla yebal ay malaaka ñu ñëw rey la day wane dangaa lot kuñ ne woon dañoo bëgg nga dundaat fi lu mat ñeent fukki at ndax nga gën a mën defaat lu baax danga naan waaw go aha kay ñu nekk ni ko loolu bu fekkee lu mën a nekk la waaye rey sa bopp moom sa déeg bopp nekk ci sa loxo ba ngay rey sa bopp wala sa déeg ñeneen nekk sa loxo nga xam ne bu dee jotee yaay joxe ndigal ñu rey leen xanaa sa yaay du ca bokk moom sa yaay du ca bokk maanaam kon suma yaay waxtu dee jot na ne ñu rey leen moo tax yàlla subhanahu wa taala neewoon na qul fa man yamliku min allahi shay'an in arada an yuhlika almasiha buna maryama wa ummahu wa man fi l ardi jamia kon borom bi nee na mbooleem ñi wax ne almasihu bnu maryama maanaam mooy yàlla nga xam ne mooy yàlla ay waay loolu dëgg na di yàlla kay mooy yàlla Isa wax dëgg yàlla ak li muy bari lu yàlla jaarale ci loxoom ci ay xeeti kiimtaan bari na lool Isa moom alhamdulilah bi nga xamee ne dëkkul réew mi ci seen suñ réew mi fi dëkkoon dana doy waar lool ndax Isa li jaar ci loxoom dafa bari Isa fi docteur yi mën a yam foofu lay tàmbalee docteur bu lay faj ba nga dee danaa la kaay jëli sam néew mbaa mu fanaanal ko ca margo ba Isa nag moom foofu lay tàmbalee mooy néew bi lay laal mu daal di dekki ci ndigalul yàlla wa uxil mawta bi idnillah koo xam ne daa siti wala daa gaana wala daa tëx moom bu ko raayee mu daal di wér wa ubriul akmaha wal abrasa wa uxil mawta bi idnillah
léeg-léeg mu defar loo xam ne day mel ne melaw njanaaw ka hayati tayri bu ca walee mu daal di ànd ak ruuga demu yoonam fa anfuxu fiihi fa yakunu tairan bi idnillah wax dëgg yàlla loolu ab jaam bu ko dee def mën naa indi fitna nag jaam bu xool dara ba yàgg rek fekk loola dee na moo xam jinax ju dee la moo xam mbott mu dee la mu ne ko jugal mbott ma daal dem yoonam ah boobu jaam kat boo may dul jaawle ko yàlla man ne su ko jaawale yàlla de te fekk nag la tax mu naan jugal mbott ma di jug ci ndigalul yàlla la bu fekkoon ne yàlla joxoon ndigal mbott ma du jug wa ma kaana li nafsin an tamuuta illa bi idnillah wa ma kaana li rasulin ay yate bi aya illa bi idnillah amul lenn ndaw lu may yónni muy indi kiimtaan lu may isaa ndigal la koy indee moo tax maam nooxin bañ ne ko yow day qad jaadaltana fa aktharta jidaalana fa atina bi ma taiduna in kunta min as-saadiqin lu wax qaala innama yatikum bihi kan allah tayit insha lay doon mana yàllaay indi lii ngeen bëgg ma indi ko mënuma koo indi innama yatikum bihi llaahu te bu ko soobee lay doon insha li ma xam daal mooy lottalu leen yàlla tëwu leen yàlla wa maa antum bi mu'jizin mbokk yi bu fekkee ne ab yonente bu yàlla sa borom yónni jaarale ci moom ay kiimtaan yu bëree bëri yoo xam ne yàllaa ko nettalil ko mu ci alxuraan kooka lañ naan mooy yàlla di wax ne ña ko wax ay yéefar lañ kon day waris naa xalaat ci koo xam ne du ab yonent ñu koy jaawale di wax ne mooy yàlla subhanahu wa taala yàlla nag daan ne ñuy wax la masiix daan wax wa qaala wax na almasiixu te mooy isa nee na yaa bani israila ubudullaha dem leen jaamu ji yàlla bu fekkoon ne moom mooy yàlla lu muy wax ubuduni jaamu leen ma ndax yàlla kat ba muy wax Muusaa la ko wax innani ana allahu laa ilaha illa ana la ko fa'buduni la ko wax waaye moom mu wax ubudullaha dem leen jaamu ji yàlla rabbi mooy saa borom kat kon moom marbuub la nit rabbu ndax nag ak yeewu la ngay fekk koo xam ne marbuub la nga di ko jàppee rabbu qul a ghayra allahi abghi rabba wa huwa rabbu kulli shay koo xam ne mooy rabbu kulli shay ndax damay wut ku bokkul ak moom di ko jàpp nekk saa rabbu jaaduwut rabbi mooy saa borom bi ma bind rabbi mooy saa borom bi ma moom rabbi mooy saa borom bi doxal saay mbir wa rabbakum waaye mooy seen borom bi leen bind wa rabbakum mooy seen borom bi leen moom wa rabbakum mooy seen borom bi doxal seeni mbir Isa bi mu juddoo li mu njëkk a wax mooy inni abudullah man day jaamu bi yàlla la inni abudullah yàlla nee na ci sooratu Zuxruf in huwa illa abudun an'amna alayhi weesu di jaam bu ma defal xéewal borom bi ci buntu bokkaale ko maslaawu caa kenn maslaawu caa ko yonent maslaawu caa ko nit ku baax koo xam du yonent yàlla Muhammad la njëkk a joxor bi ne ko la in ashrakta waat naa ne boo ma bokkaale yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la yaxbatanna amalu lépp loo jëfoon ci lu baax sa julli guddi yaag sa woor yaag yépp ay yàqu yépp ay sippeeku te da ngay bokk ci ñi nar a tarsu ëllëg wala takunanna min alxaasiriin ne ko balillaaha fa'budhu ko bal fa'budillaaha dane ko balillaaha daa jiital allah ji mooy mafuru bii mu jiital ko ndax da koo bëgg a xasru ne ko yàlla dong laa la jaamuloo balillaaha fa'budu wa kum min ash-shaakiriin wa qaala almasiihu ya bani israila ubudu llaha rabbi wa rabbukum loolu moo tax bu ngeen seetloo mbooleem ñi nga xam ne ngeen di tuumaal naan ñooy yàlla bu ngeen xoolee lañ bind ñoom dañ cay wane ne ñoom duñu yàlla ndax da ngay gis ci seen mbind ñuy ñaan yàlla di ñaan yàlla waaw ku ñaan sa bopp moom booba bi kuy ñaan bopp booba bi day ñaan yàlla di léeg-léeg mu ñaan yàlla wér-gu-yaram ah léeg-léeg mu ñaan yàlla jàmm ah yàlla kay boo sommee la allahumma anta salaam lu ko def wa minka salaam koo xam ne mooy salaam kay wax dëgg yàlla du ko ñaan moo tax am na loolu maanaa ak tay du dong la lenn li ak tay lu dong la ak bàyyi alxuraan ak woon ginnaaw alxuraan innahu ndax Isa ko wax wala yàllaa ko wax ñaari ihtimaal la bu fekkee ne yàllaa wax yàlla moo wax ne innahu lay mbir tey mbir mooy man yushrik billahi ku bokkaale ak yàlla man yushrik ahadan billah
dañoo teg ma fa urma képp koo xam ne bokkaale nga kenn ak yàlla man a yàlla nga xam ne ku wéet la ci nguuram gi walam yakun lahu sharikun fil mulki nga dem bokkaale ko ak keneen faqad harrama allahu alayhi aljanna kooku yàlla araamal na ci moom araam goo xam ne araamu dogal la araamal na ci moom aljannata ndax araam ci alquran ñëw na ñaar tahrim boo xam ne shar'i la hurrimat alaykum ummahatukum foofu tahrim shar'i la wala mu nekk tahrim boo xam ne kawni la wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum wala fa innaha muharramatun xaalaa ko jiitu fa innaha muharramatun alayhim 40 sana kooku tahrim kawni la wala wa harramna alayhim maradiya min qabl ba tey tahrim kawni la képp koo xam ne dangaa bokkaaleeg yàlla ci boppam moo araamal ci yow àjjana jeex na du yonente bee ko araamal ci yow du malaakaa ko araamal ci yow yàlla mi moom àjjana te bind àjjana moo araamal ci yow àjjana loolu nag bàyyil ku mu soob mu dund ci bokkaaleeg yàlla moom benn mu gëm lii bàyyi bokkaale yàlla wala mu ñàkk gëm lii yàlla mooy waxam kañ koo xam ne bokkaale naag yàlla nee na araamal naa ci moom àjjana àjjana kat mooy barab boobee nga xam ne mooy këru taraanga lu ñuy lekk nga fa lu ñuy naana nga fa lu ñuy sola nga fa ku ñuy takka nga fa lu ñuy tëdd nga fa lu ñuy tëdd wa furushin marfu'a ku ñuy takk inna ansha'nahunna insha'a fa ja'alnahunna abkara uruban atraba li ashabil yamin lu ñuy naana nga fa wa saqahum rabbuhum sharaban tahura lu ñuy lekk nga fa kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyaamil te jàmm ju ne bay yi rek laa yasma'uuna fiihaa laghwan wala ta'siima illaa qiilan salaaman salaama yàlla yokk ca wa ma'waahu dëkkuwaayam ba muy tëri ba muy fattu ji ëllëg mooy annaaru sawara wal iyaazu billaah mu ne yàlla lii day ne wax mu ne wa maa lizzaalimiina min ansaar mboolem bokkaalekati yàlla yi te ñooy yéefar yi amuñu ay ndimbal yu leen di jàppale ay ansaar yu leen di taxaw duñ ko am والكافرون هم الظالمون وما للظالمين من أنصار لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين tooñ gu gën a rëy bokkaale yàlla amul kon borom bi subhaanahu wa taala nee na Masiix day lii ngeen koy waxal boo ko teg lam daan wax moom di bi mu nekkee addina lam daan wax banu Israayil mooy dem leen jaamu ji yàlla mi nga xam ne mooy saa borom di seen borom moom kat li am te wér te am ba des mooy ku bokkaaleeg yàlla ak koo ko mën a bokkaaleel yàlla mi moom àjjana araamal nañ jëw àjjana te sa dëkkuwaay ëllëg mooy sawara loo xam ne nag te njariñul bopp nekku ji danga ciy lor sa bopp fii ci àddina da ngay njëkk a lor sa bopp balaa àllaaxira ndax doo am kóoluti alxuraan nee na alladina amanu walam yalbisu imaanahum bi zulmin ñooñu ulaika lahumul amnu ki nga xam ne daa wéetal yàlla kooku yàlla ne danaa ko jox kaaraange kooku danaa ko jox kaaraange kon ndegam boo bokkaale yàlla doo am kaaraange kon sa àddina du baax sa àllaaxira itam kazaalika du baax sa àllaaxira itam du baax yàlla bi mu lay bind dalaa bind ngir nga jaam ko moom dong wa maa umiru illa liya'budullah muxlisina lahu diina xunafa borom bi nee na ñi nga xam ne dañ may bokkaale ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla ca ahlu kitaab ya ñoom laay boole yàlla boole na ahlu kitaab yi nga xam ne dañuy jàppee Isa muy yàlla da leen a lëkkaleeg al mushrikuuna maa yawaddu alladina kafaru min ahlil kitaabi wala al mushrikiina lam yakun alladina kafaru min ahli kitaabi wal mushrikiina inna alladina kafaru wal mushrikiina ñoom ñëpp fii naari jahannam ñoom la yàlla saa borom boole kon ku bëgg a jàpp ne an nasaara dégg nga ma maanaa alxuraan daa maslaa ak ñoom da ngay làmbut rek alxuraan li wax ci maanaa an nasaara leer na nañ mooy ñoom dañoo bokkaaleeg suñu borom yàlla ak jaamam bu baax boobee nga xam ne mooy Isa bu ñu sànnee lépp fële dañoo weddi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam weddi gi Muhammad donc bañ koo gëm bañ koo jàpp ab yonent rek doy na sëg luñ ca yokkatu lu nekk mu gën a rëy nag
waaye loolu dong doy na sax yow mii di jullit boo weddi woon Isa ne yàlla yónni ko ab yëfër ngay doon yow mii di jullit laa ko de benn yonent rek nga weddi ko mooy weddi naa yonent yëpp kazzabat samudul mursalina kazzabat qawmu nuuhinil mursalina moo ne benn yonent lañ weddi de waaye dana wedd nañ yonent yi ndax boo weddee benn yonent day mel ne weddi nga yonent yëpp borom bi de kenn laqad kafara weddi na danga war na ko de alladina ñi nga xam ne qaalu nee na ñooy inna allaha yàlla saalisu salaasa mooy kenn ca ñett ña loolu madhab la min madahibihim am na ci ñoom ñoo xam ne ñoo jàpp ne maanaam mbir yi nii la tëddee al aqaanimu salaasa mooy dafa am lu ñuy wax alxayaatu muy yàlla am lu ñuy wax al ilmu te mooy al ibnu ak lu ñuy wax alxayaatu moom la ñu askanale Allah ak lu ñuy wax al ilmu moom la ñuy askanale maanaa al ibnu mooy doom ja ak lu ñuy wooyee ruux a ruux mooy jibril léegi nag maanaa yàlla la daal ak ku ñuy wax al abu dégg nga ma mooy masih ci boppam ak al ibnu maanaam al ilmu moom la ñuy wax al abu boobu laa bëgg wax waaw alxayaatu moom la ñuy wax Allah al ibnu wal abu wa ruuxul qudus noonu la ñu koy waxee sax léeg-léeg sax ñoom la ñoom ci yoo lay boole ñoo maanaam bismil abi wa ruuxil qudus ngoog bismil abi wal ibni wa ruuxil qudus nga xam ne léegi maanaam yàlla daal kenn la ci ñett ñi dégg nga ndax jëmmi Isa dañoo defe ne dafa am ñaari tabia yu bokkut am na benn tabia ba naasuutiya la mooy nu mu ko jug nit la mooy ni mu comme lekk yooyu muy def ak dégg nga ma loolu nga xam ne li fi nit lay def waaye dafa am beneen laahuutiya nag beneen jaani boo xam ne moom wetu yàlla la mooy yàlla ci boppam moo yeb la ñu wal ak ruu goo xam ne ci moom la bàyyi ko maanaam kon daa am lenn yàlla wala yaasu bi laa lu nekk ci moom lenn yàlla lu nekk ci moom nga xam ne ñun jàppuñ ko rek maanaam muy jaam boo xam ne daa nite nii rek waaye am na ak yàllaa gu rax ci moom loolu la ñu bëgg a wax ñoom loolu nag ku ko gëm ab yéefar nga ku jàpp ne benn jaam dana àgg foo xam ne yàlla day doon dara ci moom maanaam am yàlla day am lennam lu nekk ci jaam bi loolu ak kéefar bu leer nañ ñi la dégg nga nit aw yàpp la ak deret ak yax yoonu yàlla nekkul ci moom mooy jaamu yàlla moom mooy bëgg yàlla mooy torox lu jëm ci yàlla waaye yàlla amul benn parti boo xam ne daa nekk ci doomi aadama ci déedéet xajul ci moom yàlla ak leeram sax daa xaj ci mbindeef maam Moussa ba mu ne ko dama laa bëgg a gis lu ngoo lam taraani ba noppi ne ko xoolal montagne bii moo la gën a rëy foofu falammaa tajallaa rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka Moussa dana det daanu wa xarra Moussa sayqa Moussa ndegam moo mënta supporter lu tuuti ci leeru yàlla waxuma yàlla de waaye as lëf ci leeru yàlla mënu koo supporter ndax loolee mu jàkkaaral muy montagne mu rëy moomee ba ko yàlla feeñoo tuuti ci ak leer daa daanu mokk rombux kon bu dee moom bu ko laaloon moom muy def seelee def moom ba mu gisee montagne wa daanu moom daa daanu moom affaire lëlu bu sax moom ba mu xeelum njëkk a wax subhaanak inni tuubtu ilayk tuub naa delluwaat ci yàlla tuub naa dellu ci yow xam naa ne man lii ma doon sàkku dekkate lu ñu sax wallahi borom bi subhaanahu wa taala ñàkk koo xam mën naa indi nga wax yoo xam ne day rëy lool moo tax ci biir alxuraan da ngeen di fekk yàlla naan ñoom day wax nañ wax ju rëy laqad jiitum shay'an iddaa wax joo xam ne asamaan xaw na caa xar ak li muy diis ak li muy rëy takaadu samaawaatu yatafattarna minhu suuf xaw na caa xar wa tanshaqqul ardu montagne yi xaw nañoo daanu fi suuf wa taxirul jibaalu haddaa lu ko jur mooy an daaw li rahmaani wala daa képp koo xam ne yaa ngay askanale yàlla doom wala ngay askanale jëmmu naan mooy yàlla borom bi nee na weddi nga yàlla subhaanahu wa taala moo ne noonu de suñu réew mii wax dëgg yàlla danga naan loolu wur foo naam waroo ko woon a dégg itam waaye léeg-léeg itam nga dégg ko mën naa am ña koy wax mën naa am dañ leen a war a jubbanti
ndax man damaa defee ne seen xel daal am na lu ca des waaw bala ma leen a askanale maanaam waxi kiifar la ñuy wax moom waaye ñoom mën nañoo bañ a doon ay yéefar ndax mën naa am mbir mi leerut dëggantaan ni war a leer fi ñoom mën naa am ñu am lënt mu leen jàpp bu fekkee daa am waa ji ne am lënt da koo jàpp nañ koo war a leeral woo ko ba mu ñëw ñu jàngal ko lii ngay wax nii kan moo la ko wax loo ak sax maanaa yow lii ngay wax nii bu fekkee da nga ne diw ci boppam mooy yàlla waaw moom ndegem mooy yàlla de moom nee na maa bind asmaan suuf ndax bind moom ndax diw moom moo bind asmaan suuf laaj ko ba xam dana la ko wax de yëpp ma ne ma nit xanaa war naa mën a doppooral ba àgg ci naan diw moo bind asmaan suuf diw moomu maanaa bi ñu ñëw ëdd fi la fekk asmaan suuf di ba muy dem di fi la ko bàyyi di diw moom mooy ngelawa mooy tawa mooy dënnoo mooy melaxa nañ dóor sa bopp bi tuuti nga del suwaat may la tuuti soow nga naan seytaan yi nga lay fooyee de nañ la jox tuuti ci soow def ci suukar alxuraan nee na wa inna lakum fil an'aami la ibra nasqiikum mimma fi butunihi min bayni farsi wa damin lu ma jëjële labanan xaalisa saa'igan li shaaribiin wax dëgg képp kuñ ko wax tooñ nañ ko te képp koo xam ne nee nga ko mooy yàlla bu ëllëgee yowmal qiyaama moom moo lay njëkk a weddi wa yowmal qiyaamati yakfuruna bi shirkikum wala yunabbi'uka mithlu xabiir man Isa mi ëllëg yàlla suñu borom dana ko woo ne ko ndax yaa waxoon saw nit ne leen nañ la jàppe yow ak sa ndey ngeen doon ñaari yàlla bàyyi ma fi a anta qulta linnaasi ittaxiduni wa ummiya ilaahayni min duunillah loolu dana ko subhaanak loolu lay njëkk a wax maa ngi lay soree lépp lu jomb ci yow te lii daa jomb ci yow mooy manaan wala man yàlla laa wala manaan saa ndey yàlla loolu moom maa ngi la koy soree leel moom ba noppi itam maa ngi ci teg ne ko jaaduwut ci man may askanale saa bopp loo xam ne aw ma ci àq maa yakunu lii an aqula maa laysa lii bi xaq su fekkee ne waxoon naa ko yow xam nga ko ndax am na koo xam ne waxu ko waaye xol baa nga naan def leen ma ko waaye yow xam nga ne man su ma ko waxoon yow yàlla xam nga ne wax naa ko wala waxuma ko in kuntu qultuhu faqad alimtahu mësta toq ci sam xel taalamu maa fi nafsi wala alamu maa fi nafsika innaka anta allaamu ghuyub ñu ngi nii nag li ma leen waxoon mooy maa qultu lahum illa maa amartani bii la ma digaloon dong laa leen wax mooy ubudullaha rabbi wa rabbakum dëgg la nag bàyyi nekk fa ñoom ku bëgg a jàdd wala ku bëgg a saaraan mën naa laa jubbanti wa kuntu alayhim shahida maa dumtu fihim waaye ba nga ma faatee jëlee ma fa nag laa noppee xam ci ñoom dara falammaa tawaffaytanii kunta anta raqiba alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid ñooñu nii toog nag ne groupe su dee da nga leen a mbugal say jaam lañ in tu'adhibhum fa innahum ibaaduka boo leen baale itam fa innaka anta al azizul hakim lay yàlla saa borom ku ko tëkkalee kenn ba yawmal qiyaam da nga wax lu seet kookaay njëkk a génn ci yow kookee nga doon tëkkaleeg yàlla mooy njëkk a génn ci yow kooka woor na ba tàyyi ngir wooral yàlla kooka julli na ba tàyyi ngir jullil yàlla kooka jooy na ba tàyyi ngir jooyal yàlla kooka ngay askanale yàlla jooy na ba tàyyi ngir ragal yàlla dégg nga moytu noonu liggéey yàlla yi dara lépp ngir rek bañ a réeg yàlla sax doppooral dong moo dugg ci wax ji waaye wax ji bay ba nga tugg bala ngaa dee de borom bi nee na wa ma min ilahin illa ilahu wahid est-ce que maanaam amul jenn yàlla yu dëgg lu may yàlla mii nga xam ne mooy ilahu wahid yàlla kenn rek la yàlla kenn dong la man de loolu ni mu leere yaakaar naa ne maanaam moo gën a leer asamaan suuf billaahi moo gën a leer asamaan suuf yàlla doon gi mu doon kenn moo gën a leer fuuf asamaan suuf fuuf bokkuñu sax waaw fuuf yàlla doon gi mu doon kenn wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid yàlla bu doon aw sant la kenn la sant qul huwa allahu ahad yàlla ahad la sant bu fekkoon ne aw sant am na waaw kenn la ci jëmm ji kenn la ci melokaan yi kenn la ci turam yi kenn la ci jëf lépp dajee doon kenn lépp laa lépp dajee doon kenn la ilaha illallah ay way wa maa min ilahin illa ilahu wahid wa in lam yantahu bu ñu daytalawut nag bu ñu yemut nag dégg nga ma di saaraan di dem rek bu ñu yemut bàyyi am maa yaqul li ñuy wax nii te dëkki ko di ko wax
tey suma internet bi tax na wala naka ay nit a ngay wax la ñuy wax ñëpp di ko dégg borom bi lii muy wax ñii nga xam ne Isa lañ ko doon wax te mu di yonent mu naan leen buñ daytaluwut ci li nga xam ne moom la ñuy wax la yamassanna alladina kafaru minhum adabun alim ñëwee di ca ñoom te muy ñëpp ndax képp koo xam ne da nga ne yàlla mooy diw te fekk da nga koo gëm loolu ak kéefër la borom bi dina ñooñee danaa leen teg mbugal moo xam ne bu métti la moo waxee loolu baagal may afala yatubuuna ila allah waaw ñoom lu tee ñu dajewaat yoon wa ak tawbatu mooy ngay dox jëm foo xam ne du aw yoon ñu ne la wàññeekul nga wàññeekuwaat jaar fa nga xam ne mooy lan mooy fay yoon loolu mooy tawbatu loolu moo ko wutaleeg istigfaar istigfaar mooy da ngay sàkku ñu suturaal la bañ laa jàppe li nga def talabul magfira mooy li nga def ñu bàyyi la nga ne muq ak moom kenn du la ko jàppe ba noppi wër ba di ko itam daal lay lan suturaal muur la mbaaraanam sutura te yàlla du ko feeñal mukk boo waxut du wax boo tugul naan maa defoon nangam yàlla du wax da lay bàyyi rek mu ne afala yatubuuna ila allah xanaa ñoom duñu wàññeeku bàyyi yi ñuy wax nii te delluwaat ci yàlla wa yastaxfiruunahu te jéglu yàlla mu bañ leen a jàppe li ñu doon wax ndax kat saa yu ñu tuubee mu baal leen de saa bu ñu tuubee mu baal leen yàlla man nga koo dëkkee mooy guddi man nga koo dëkkee mooy bëccëg man nga koo dëkkee mooy ci lëndëm yi waaye saa yoo tuubee mu baal la wallahu yuridu an yatuuba alaykum wallahu yuridu an yatuuba alaykum yad'ukum li yaghfira lakum yàlla bokk na ci turam Gaafir bokk na ci ay turam Algafuur bokk na ci ay turam Gafaar wa inni la Gafaar ci kan liman taaba wa amana wa amila saliha summa ihtada Gaafiri dambi wa qaabili tawbi mu tëj laay jëma ne wallahu yàlla Gafuuru rahim yàlla Gafuur la ku bari ak njéggal la ku mën a sural ab jaam la waaye rahim la ku bari yërmande la yàlla na nu jéggal te yàlla na nu yërëm yàlla na nu yërëm te yàlla na nu jéggal yàlla na nu jéggal te yàlla na nu yërëm yàlla na nu yàlla yaram yàlla na yàlla sa borom yërëm yàlla na nu yàlla sa borom yërëm yàlla na nu yàlla sa borom jéggal maanaam Gafuur rahim gii moom sëriñ bi man gis naa ko fekk suratul Hajj barki démb appale moo doon téel wa inna allaha la afuwun Gafuur laa ko gis ñoo taxaloo wa inna allaha la afuwun Gafuurun nabbi ibadi anni ana al Gafuur rahim laa taqnatu min rahmatillahi inna allaha yaghfiru dunuba jami'an innahu huwa al Gafuur rahim wastaghfirullah li dof mu sootu Muzammil boo koy dégg wastaghfirullah lu tax inna allaha Gafuur rahim gis nga ak bari ci alfaan Gafuur rahim Gafuur rahim bi baax na loolu moom waaw lii de moom gis naa ne lii ñaan lépp moo ci gën a rëy lépp lu jaam di ñaam daal xëy boo boole ci lii maanaam ñu baal ñu baal ko te jéggal ko te yërëm ko moo walem li yàlla joxe lii moo ci gën a rëy laa la wax ak njéggal yàlla na yàlla jéggal ba faaw rek kon ñoo topp suñu bàkkaar yi ñun suñ maanaam doy nañu waar lool borom bi ñëw nag ci Masiix da leen xaar leen ne bu ngeen ko xamul ma xam ne moom wax leen mooy kan mal Masiix ibnu Maryama Masiix mii nga xam ne doom la ci Maryama doonut lu may illaa rasul ndaw lu ma yónni woon loo xam ne yeneen i ndaw jiitu woon nañ ko qad xalat min qablihi ar-rusul te ndaw yooyu itam daanañu def kiimtaan yu mel ni ñu doon def de am na ka ñoo xam ne sax ñu gën a yéeme inna masala Isa inda allahi ka masali Adam maam Adama amul lan amul ndey amul bàyyi te Isa lu bon bon am na la Isa ci biir la jaar te bu dee Adama moom wax dëgg yàlla amul ndey amul bàyyi ah bu fekkee ne maanaam ngeen bëgg a jaabalee wax dëgg yàlla xanaa Adama ngeen jaabale ko mu gën a yokk bu dee itam maanaa def kiimtaan rek ku yàlla jaar ci moom waaw maam Ibrahima musuñu ko sànni ci soow rek ah soor mu duggee ba ci biir nu mu mel mboolem fan yi ëtt ni yi am nee na fan yooyu moo gën a sedd ci moom fan yam def ci sawara wala gën a sedd maa fa sedd sax la fa jëlee woon dañ mu jeex ba xul naa yaa naaru ko nii aw sawara wuñ taal ba mu biir ñu dugal ci biir mu nga jëlee jëf sedd wasalaam xanaa kay si ngi loolu mu gën a yegg mbooleem yonent yi yàlla yónni woon kenn ku ci nekk waaw yonent yàlla Muhammad mii sallallahu alayhi wa sallam lim def ci ak dundam yi nga xam ne yàllaa ko jaaree ci moom waaw jógee fii sëriñ bi dem juróom-ñaari asamaan ñëwaat kay war sa mbaam dem wëreelu wër ci dëkk bi te di ci biir jugli yaa ngi wane ak juróom-ñaari asamaan dem ba Sidratul Muntaha laa te jar na xew xel mi dara sibti ndax nee na kama romb ca essence su njëg sa aadama la su ñaareel su ñetteel kenn ku nekk kam fa romb xam na ku mu doon
ah bi mu ñëwee sëriñ bi maanaam nekkaat ci yitteem ndax saxaaba yi sëñ bi yonte bi yar na leen de waaw maanaam xëy dem asamaan juróom-ñaar ñëw jël siwaat fii jiite fajar sëriñ bi maanaam xëy yor suñu baam noonu dara xewut dara xewut waaw ñooñu dañu ne yar bañ xam ne lu mën a waaye mën a am yàlla la ko def mu jeex nit dafa war a maanaam nitee nit daa war a nitee ku baax lu mu baax nu nangu mbaax gi faw nu nangu ko ndax yàlla ko def waaye nag maanaam duñ saaraan bindunu du nu rey du nu dekkil bindul suñu bàyyi bindul suñu yaay li ñuy lekk li ñuy naan du moo koy saxal waaw loolu mooy dëgg sëñ bi ah wa ummuhu ndeyam siddiqa la ku dëgg woon la ndeyam ku dëgg woon la waaye li nga xam ne moom bu ngeen ko joxee moo xam ne koy kaanaa yaa ko laan taam dañ daan añ dégg nga dañ daan añ laa wax ak di reer léeg-léeg sax la ñuy añee ñu soxla ku ca def nangam wala ñu tiim reer ba naan def ci der dooli ñeex mi kaanaa yaa ko leen taam la moo tax yàlla tudd kaanaa yaa ko leen taam mooy aw ñam day loo xam ne lu ñu gis la nii képp ku ne du ma añ nañ la téye ci ab barab ñeenti fan di xool la ba xam mbaq gi lu muy jëriñ lu may nga dugal maanaam la ca nekk la ko war reesal ko yàlla nee na ñoom dañ daan lekk aw ñam beneen bi itam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yii fari màkk yi bokk na ca lañ ko doon yéemi mooy maali haada rasul yaakulu taam borom bi nee na yonente bu mu mës a yónni lekk aw ñam wa ma arsalna min qablika wa ma arsalna qablaka min al mursalina illa innahum la yaakulu taam yonente bu mu mës a yónni laa wax de mu jiit réew Muhammad doon na lekku ñam tey dam daana dox ca marché ba wayam suuna fil aswaq ñoom dama leen defu ñu nekk ay yaram yoo xam ne lekk wa maa ja'alnaahum jasadan laa ya'kuluuna ta'aam wa maa kaanu xaalidiin sëñ bi li laa leen may képp kuy tibb sëriñ bi dugal sa gimiñ gii doo yàlla kuy sàqami doo yàlla kuy naan ndox maanaam ba màndi doo yàlla kuy soxla sa bopp ca war a wee doo yàlla ñoom ñi nag kaana ya'kulaani ta'aam borom ne undur xoolal rek xoolal kayfa nubayyinu lahumul aayaat naka laa leen di leeral aay kimtaan yi firnde yi su ma ndur topp nga xoolaat naka la ñuy wëlbatee yëf yi di wax ne kii yàlla la te fekk maa ngi leen di leeral li ma leen war a leer lépp su ma ndur annaa yufakuun jaam bu jege yàlla te ragal yàlla subhaanahu wa taala bëgg koo def muy yàlla sun borom yàlla subhaanahu wa taala leeral leen bu baax a baax ne leen kooku kat du yàlla kooku kat du yàlla ndaw la lu ma yónni woon te ay ndaw jiitu nañ ko ndaw la lu ma yónni woon te ay ndaw jiitu nañ ko leeral leen itam ne leen mbindeefum yàlla la ndax moom ak yaayam daanañu lekk aw ñam buñ demee ci seen téere yi muy benn ci anaajil yi dañ ci fekk ñuy wane ne almasih daana lekk aw ñam loola borom bi subhanahu wa taala daal leen koy fàttali ndax bu ñu xoolee ci seen téere yi nga xam ne ñoom ca la ñuy dellu danañ ca net li xisa yoo xam ne day wane ne daana lekk moom Isa alayhi salaatu wassalaam ñi ne saalisu salaasa la moom laa doon leeral ne mooy al aqaanim li ñu wooye al aqaanim mooy uqnuumul wujudi te mooy jëmm ju ñuy wooye yàlla ñoom ñu koy tudde al ab ak uqnuumul ilmi ba tey ñu koy wooye al ibnu dégg nga waaye uqnuumul xayaati ñu koy wooye ar ruux muy ruuxul qudus saalisu salaasa maanaahu mooy kenn la ci ñett yooyee kenn la moom yàlla ci ñett ñooñu borom bi nag nee na leen déedéet yàlla moom jenn yàlla rek la wa ma min ilahin illa ilahu wahid tëkku leen itam nag
xamal leen ne bu ngeen yemut ci lii ngeen di wax ñi wedd ci yéen te mooy ñi wax wax ji borom bi mi ngi leen di neggandiku ak mbugal moo xam ne mu metti la bam noppee ci loolu mu xiirtal leen ci tuub ndax dañoo wàcc yoon wa ku wàcc yoon wa dañ ko war a dellusiwaat xiirtal leen itam ci baalu yàlla mu jéggal leen ndax li ñuy wax bàkkaar bu rëy la mooy afala yatubuuna ila allahi wa yastaghfirunahu wallahu ghafurur rahim bi sama borom noppee ci loolu mu ne qul waxal yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam ataabuduuna ndax da ngeen di jaamu min dunillahi kudul yàlla min dunillahi ludul yàlla ndax gàtt ngeen xel ba àgg ci di jaamu kudul yàlla maa koo xam ne laa yamliku lakum darra du da leen a yoral lor wala naf'an wala mu yoral leen njëriñ yaakaar naa ne xam nañ bu baax ne yàlla rek ay jëriñ yàlla rek ay lor yàlla dongay jëriñ nag am naw déggiin woo xam ne leeral ko du wàññi dara mooy keneen koo xam ne yàlla dogal na muy ku la mën a jëriñ benn mu jëriñ la ci xam-xamam wala mu jëriñ la ci alalam wala sax mu jëriñ la ci am xelam boo jëlee xam-xam boobu mu la jëriñe wala alal jooju mu la jëriñe wala xel moom mu la jëriñe da nga koy mën a delloowaat ci suñu borom yàlla subhanahu wa taala ndax moom bu ko yàlla joxutoon xam-xam du la ko mën a jox su ko yàlla joxutoon alal du la ko mën a jox su ko yàlla joxutoon am xel du la ca mën a jàppale su ko yàlla joxoon xam-xam ba noppi xiiru ko ci mu jàngal la itam doo mën a jëriñu ci moom bu ko yàlla joxoon alal te xiiru ko ci mu mosol la ca alal jooje mbaa mu mën la caa jëriñ ba tey du la jëriñ dara kon bu ñuy wax jëriñekat bi dëggantaan mooy suñu borom yàlla subhanahu wa taala loolu nag dàqut ne doomu aadama mën na laa jëriñ ca lam man ak la ko yàlla sa borom man loo waaye lépp moom boo amee tawxiid da nga koy delluwaat ci yàlla subhanahu wa taala su doon ne nag da ngaa wax man de diw jëriñ na ma da fekk da nga caa jublu mu doon ab sabab loola du nekk lu aay boo ne woon nit day jëriñ na ma ci alalam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko nee na maanaa musuma gis kenn koo xam ne alalam jëriñ na ma ni ma alali abubakarin jëriñe kon foofu askanale na abubakarin ne alalam jëriñ na ko ndax loola lu am la abubakar daana jël alalam di ko def ci lislaam di ci jàppale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci abu wooteem kon léeg-léeg doomu aadama wax wax joo xam ne bala ngaa atte wax ji faw nga càmbar wax ji bu amee ko ne diw day xam-xamam jëriñ na ma wala sax mu ne diw jëriñ na ma rek yem ci laaj ko ne ko ci lum la jëriñe bu ne laa xanaa xam-xam bu ma jox wala alal ju ma jox wala xel mu man tane loola luñ nangu la ndax man ngaa jël mbir wéer ko ci sabab ba man ngaa jël mbir wéer ko ci sabab ba maanaam sabab ba nga xam ne ca la ko yàlla jaarale loolu mën nga ko def ñëw na ci alxuraan kat maam Ibrahima ne yow sunu boroom ñoom xërëm yi ñoo réeral lu bari ci nit ñi rabbi innahunna adlalna kathiran min annaas te ku ne xam ne ne yàllay réerale waaye gannaaw xërëm yooyee ñoom bañ ko sampee jaamu ko seenu réer ca la soqi ko ca la jaare ñu daal di jël loolee di réer ga te soqi ko ca loolee di xërëm yi ñu askadale ko xërëm yi man ngaa wax ne ndox mii de jëriñ na ma man nga ne ndawal gii de jëriñ na ma man nga ne lii day wax dëgg yàlla baa ko jëfandikoo gut bokkut ak bi ma ko jëfandikoo garab yi de man na maa jëriñ garab yi ba ma jëlee bi ko tàmbalee jël ak léegi jëriñ na ma lool loolu li ñaa ngi koy waxtu nekk loolu mooy jël mbir wéeru ko ci sabab bi nga xam ne si ci la ko yàlla jaarale waaye na nekk nag sabab boo xam ne sabab shar'i la sabab boo xam ne sabab lan la shar'i wala mu nekk sabab boo xam ne sabab urfi la wala mu nekk sabab boo xam ne sabab la aadi lu mel ne am seen njàng nga naan ko wala lay dóor nga naan ko mu tekki la am ko ne la démb de àndoon nañ nga jëndam lay dóor nu mu def nga ne waa jëriñ na ma lool de ku ne xam ne loolu sabab la boo xam ne aadi la mooy aadatan xam nañ ne am lay dóor ku ko naan mu tekki la aadatan
xam nañ ne am lay dur ko naan mu tekki la kon sabab bi na nekk aadi wala sabab bi nekk aqli mën naa nekk sax sabab boo xam ne aqli la yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne nit wax ko rek du tax ñu ne daa bokkaale gi yàlla déedéet dañuy xool lan moo tax mu wax jooju benn mu doon loo xam ne lu nangoof lay doon lor itam noonu léeg-léeg am lu la lor loo xam ne lor ja yàlla da koo jaarale ci moom lu mel na sàcc bi jël sa téeméeri junni wax dëgg yàlla lor na la dagg sa poos bi tafu la ca newoon wax dëgg lor na la dóor la aw yat wax dëgg yàlla lor na la waaye moom buñ xoolee dëgg-dëgg ci ndigalul yàlla la mën a lore njibarkat bi itam lam def ba tax maanaa mënatoo ci sa soxna dara loolu tam wax dëgg yàlla lor na la waaye yàlla nee na wa maa hum bi darrina bihi min ahadin illa bi idnillah ñoom kat duñ lor kenn lu may ci ndigalul yàlla kon yàlla nee na mën nañoo lor ci ndigalam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam ne jaam ñëpp bu ñu daje woon bëgg laa jëriñ duñu la jëriñ lu may kon gis nga mën nañ laa jëriñ de waaye day doon loo xam ne yàllaa ko bindoon ci yow duñu la lor lu may loo xam ne yàllaa ko atte woon ci yow kon jaam bi mën naa jëriñ moroomum jaamam wala mu lor ko waaye day fekk mu doon ndigalul yàlla subhanahu wa ta'ala waaye dëgg-dëgg njëriñ dëgg-dëgg lor ka koy mën a ñoddil doomu aadama benn mu jaare ko ci ay asbaab muy yàlla subhanahu wa ta'ala moo tax borom bi di ñaawlu ñuy jaamu loo xam ne sunu njariñ ak sunu lor nekkut ci moom wax dëgg yàlla ci jaamu xërëm bi moom la muy lekk ak la muy naan du xërëm bee koy lan saxal du la muy naan xërëm bee koy wàcce ci asamaan keneen ku dul ab xërëm itam tey doomu aadama itam wax dëgg yàlla sax li ngay lekk ak li ngay naan du moom moo koy saxal du moom moo koy wàcc yi nga xam ne mënu koo ñàkk itam ci sa addina yëpp du moom moo la ko defal tàmbale ko ci sa jëmm ji bët yi nga xam ne ci ngay xoole di gis nopp yi nga xam ne ci ngay déggee bakkan yi nga xam ne ci ngay banam ci ko làmmiñ yi nga xam ne ci ngay xame lii saf na lii wala saful lii wax dëgg yàlla defaloo sa jëmm ji itam bindu ko kon lépp loo xam ne bala nga ne naam ne fa bala nga dégg day fekk ngay dund gi nga xam ne moo jiitu lépp nga xam ne dund googu boo amutoon doo dégg doo gis doo làmb di daj dund googu ci boppam moom defalu la ko sunu borom yàlla mooy ki nga xam ne moo la ko defal yàlla nag dafa jël sunuy njariñ léeg-léeg jaarale waat ko ci ay bindeefam benn muy lu ñuy lekk mbaa lu ñuy naan nga mën koo lekk mu jëriñ la wala nga mën koo naan mu jëriñ la wala mu jaarale ko ci ay doomi aadama yoo xam ne mën nañoo ñëw am lu ñu yëkkati jox la ñu jëriñ ci ca loola waaye loolu lépp day fekk muy nekk ndigalul yàlla subhanahu wa ta'ala kon buntu boobu dama ci bëgg a yaatal tuuti rek ndax bañ ak jaawale am ci bu amee kon la wax ne waaw lu tax ngeen wax ne yéen yàlla doo ngay jëriñ te ñun gis nañ ne doomu aadama mën naa jëriñ ñu ne ah kay doomu aadama ñun waxuñu ne mënta jëriñ de dañuy wax ne mënta jëriñ ci lu dul ndigalul yàlla loolu la ñuy wax de bu amee ko ne waaw lu tax ngeen ne yàlla doo ngay lore te ñun gis nañ diw mu dóor nit jaasi mu dee ñu ne ah loolu day wax dëgg yàlla yaa xamul niñ ko waxee rek waaye dañ laa bëgg wax ne kam dóor jaasi ja kooka dee daa fekk yàlla atte woon ci moom ak dee wa ma kaana li nafsin an tamuuta illa bi idnillah moo tax tawxiid mbir la mu sew a sew mu mat di fuglu sa bopp waxtu wu nekk la nga naan ay garab yàlla dogal nga wér da ngaa wér di woon lool nga naan garab yàlla dogal nga wér nga daane ah garab gi de baax na wax dëgg yàlla garab gi de bi ma ko naanee ci la wéré kon jël nga wér askanale ko ku dul yàlla waaye dagan na lu tax ndax loola da caa doon ab sabab mi ngi mel ne yàlla wax gi mu wax ne maanaa dama wàcce am ndox mu bàyyi ko asamaan ma saxale jaara ci ndox mi gàncax wa anzalna minal mu'sirati ma sajjaaja li nuxrija bihi baa googu baa usawi la mooy
ci ndox moomu ci laa génnee habban wa nabata kon borom tawxiid ji moom day xóotal dana jël lii jariñoo ko waaye day xam ne mënu ko woon a jariñ lu may ci ndigalul kan borom bi subhaanahu wa taala ma jox la misaal mu gën a jege lii di daw nii su ngeen bëggee mu bañ a daw nu ngeen def léegi moom nga fay na ko léegi li may laaj fii mooy lii doon yëngutu nii doonoon ak xandal doon nu may am péex Cheikh Diop am fum biis mu daal di taxaw kana ko taxawal Cheikh Diop ba ko taxawal waaye jumtukaay yi mu ko taxawale ko jox du loxo bi mu ko doon defee nii yàlla ko jox loxo bi laataa muy def nii ak dunda nekk ci moom ba tax mu mën a def nii bu yàlla jëloon dundam gi muy ko faatu ndax dana mën a fay la de déedéet beneen bi ci topp itam mooy waa Senelec bu fekkoon ne dañoo am coupure générale bu am nga xam ne ñoom dañoo def li ñuy wax coupure générale ndax moom bu taale dana tag noonu kon asbaab yi l'islam du ko dàq waaye li muy bëgg mooy yow mi koy wax da ngay gëm ne dëgg la yaa ngi ko askanale kii waaye nisbatu sabab la mooy doon gum ci doon ab sabab damaa jël aw xeer sànni ko ci pare-brise ab oto mu nit tasar léegi dañ naan yàllaa ko toj rek kon kenn waaj nañ ko bàyyi bu dem dañ koy fuddu lañ koy def ndax moom moo toj pare-brise bi dégg nga waaye danga naan xam naa ne dogalub yàlla tax mu toj ndax yàlla bu fekkoon ne daa bañ pare-brise bi toj waaji ci boppam mën naa romb xeer wi demu yoonam ndax yàlla du ci def am xelam yàlla sax du def ci am xelam bëgg a toj lan ab pare-brise yooyu ay mbir yu sew la yoo xam ne yu mat di bàyyi xel la asbaab yi kenn du ko dàq loolu moo tax tey maam Isa tey doon dundal ku dee waaye ndax moom moo koy dundal ci man-manu boppam déedéet doon fekk ku wére di mu raay ko mu wér ndax wér googee moom moo koy def déedéet waaye yàlla mooy dogal buy teg loxo bi rek yàlla wéral su ko defee nag boo amut ak ràññeet le tuut da nga daan Isa day moom yàlla la ndax lii muy def jëfi yàlla la kenn wérante wut ne jëfi yàlla la waaye jëfi yàlla jum jaarale ci moom la jëfi yàlla jum jaarale ci moom bu ko defee nag gannaaw moom yàlla da ko jaarale ci moom wax dëgg yàlla jëf ji du jëfam jëfi kan la sunu boroom yàlla subhanahu wa taala moo tax mujizaat yi nga xam ne mooy ñëw ci yonante yi day nekk ay mujizaat yu doy waar yoo xam ne kenn rek ko mën a def muy yàlla subhanahu wa taala aw weer wuñ xar kent yàlla muhammad ci dundam xar nañ weer wi iqtarabati saatu wanshaqal qamar mu def ñaari ŋaal waaye kan moo am kat nu mën a xar weer wi yàlla ko ko xaral yàlla itam noonu mu koy defee anbiya yi noonu la koy defee awliya yi am na ci ñoo xam ne suñu borom yàlla day jaarale ay karaama ci seeni loxo karaama yu rëy sax léeg-léeg yoo xam ne day wane ne ñoom ñii topp nañ kañ war a topp muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam topp nañ fañ war a topp muy lislaam yàlla dinañ ko jaarale ci ñoom ngir dëgërale ko lislaam ak ñoom mu may leen yaqiin ci ne ñoom kat nañ gën a wóoru ci ne liñ nekk dëgg la maam Ibrahima waxut yàlla ne ko arini kayfa tuxil mawta dama bëgg nga wan ma lan nan ngay dundale ñi dee su doon ne moom daa mën a dundal ku dee moom kan Ibrahima ndax dana ko laaj su doon ne daa xam nuñ koy dundale ndax dana ko laaj déedéet kon xamul na lañ koy dundale yàlla wan ko mu gis ko te ba ko yàlla wanee ba àggal itam kazalika niw ko bis dëkk tey man ngay dundal ñi dee déedéet Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ma ngay laaj yàlla naa ko dama bëgg nga wan man naka ngay dundale ñi dee yàlla jaaral wan ko nan lay dundale lii dee kon jëf ji dëgg ci koy def mooy sunu borom yàlla subhanahu wa taala waaye léeg-léeg mu am ca loo xam daf koy jaarale ci doomu aadama docteur bi nga xam ne mooy faj
góor-góorlu dajale ay yëfam dégg nga ma maana ba waaju wér ki faj dëggantaan yàlla docteur mu aalij la yu aaliju waaye yàlla mooy ashaafi yàlla mooy ashaafi mooy faj docteur bi nag maanaam moom day góor-góorlu rek di boole ay yëf dégg nga ma ci xam-xamam lim ko jox boo jëlee lii boole ko ak lii boole ko ak lii mën naa am maanaa mu mën a jariñ jëmmi waa ji loola ba mu ko defee yàlla sa borom jaarale ca li nga xam ne mooy saafaram tawxiid mbir la moo xam ne ñu bëgg ñu bari wallaay dañ koo xamul rek man day dama am lu ma leer ci ne léeg-léeg am nit kuy def ak bokkaale yàlla te xamu ko xam naa ci dara jàppewu ko muy dara sax dara yow nag dana rëy fi yow ndax xam nga ne lii wax dëgg yàlla ak bokkaale waaye nag faaw nga teylu faaw nga waxtaan ak moom ndànk-ndànk te itam boo ko mënee nga jëmee ci moom ay laaj mooy gën ay laaj ndax laaj moom wax dëgg yàlla ah kenn mënu cee dóor kenn laaj damay laaj rek Ibrahima ba mu fekkee aw nitam ñu jaamu ay xërëm da leen a laaj rek hal yasma'unakum id tad'un aw yanfa'unakum aw yadurrun loolu laay laaj ndax yàlla yi ngeen samp bu ngeen leen wooyee danañ ko dégg wala ndax ñoom danañ leen mën a jariñ wala ñu leen di lor waaye amuñu tontu luñ ko wax sun bàyyi lañ fekkoon ñu koy def rek ñu tam ñu koy def bal wajadna abaana kadhalika yafalu foofu nag mu xam ne ñii kon jëfandikoo wuñ seeni xel mu daal di jaar ci seen xel yi ngir jubbanti leen boo demee ca suratul anbiya da leen afa ta'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wala yadurukum daal uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillahi afala ta'qilun xanaa du ngeen jëfandikoo seen xel yi ki ngay boole ak yàlla mbooleem looy jëriñoo ci kawnu bi du moom moo ko def jant bi suñ xëyee day génn wala du génn bu génnee mbooleem mbindeef yëpp ci jëriñu xanaa kay ndax ki ngay jaawale yàlla moo defar jant bi ndax moo ko génne fa inna allaha yati bi shamsi min al mashriqi fati biha min al maghrib mooy yor jant bi muy di ko doxal wa shamsu tajri li mustaqarrin laha dhalika taqdirul aziz al alim weer wi mutal ko ay manazil guddi gu jot weer wi am fu mu dugg wal qamara manazila qaddarnahu manazila hatta aada kal urjun al qadim yow xam nga ne maanaa jant bi yàlla koy génne xam nga ne guddi gi yàlla koy indi xam nga ne ñi judd itam yàlla ci boppam moo leen di bind ñuy judd mboolem koy boole ak yàlla xam nga ne yii defu ci dara kon nag jaaduwut ci yow nga di ko boole ak yàlla waaye ànd ak loolu gannaaw kenn jàngalu ko moom daa judd rek dégg ñuy wax muy wax rek ku mel noonu da nga koy yee ndànk-ndànk rek boo waxee ndànk ne ko lii lañ duruñ war a wax te itam nga xam ne boo ko yee itam am na loxo ni ko sa loxo mooy gindeeku li nga mën rek mooy wax dang ñun woo ñi di woote ci yàlla liñ mën mooy wax dong waaye amuñu kenn kuñ am capacité bu toll ne ki dem di la ubbi sa xol bi di ci dugal dara yonente yi sax mënuñu loolu yow daal waxal li nga war a wax boo noppee nga dem sa yoon jeex na ku jël baax na ku jëlut baax na ku jël baax na ku jëlut baax na waaye nag bul toog fii di maslaak nit naan waaw diw mi toog de wax dëgg yàlla amee dama koo xam te it maa xaw naa ko rus tuuti wax dëgg yàlla kon am na lox nu ma ko wax yàlla nag yàlla mi la jox làmmiñu nag yàlla mi nga xam jamono ji mi ngi jàkkaaru sa xol bi nag te lii di ay waxam doo ko wax li ngay ragal yëpp yàlla moo la koy fegal boo amee li dal ci sa kaw itam ci ndigalul yàlla lay dale ci sa kaw li am solo mooy bul tooñ kenn bokkut nag ci ak tooñ maanaa ngay nëbb wax yàlla ci tooñ la bokk laa bëgg wax daa bokk ci tooñ ngay nëbb wax yàlla yàlla boo xasee xam li mu wax ko ci ay teggin wax ko ci jàmm ak salaam boo noppee nga dem sa yoon comme naqari ku nekk daa fekk mu nekk ci donc ataabuduna moo ndax da ngeen di jaamu parce que bu ñu bokkoon toog fii ñu ne léegi dañoo dajale ñu war a dem Amérique fii ñu jekk ba yàgg am ku ñëw taxaw daal di jël parole daal ne asalaamaaleykum wa rahmatullah noo ngi am lu ñuy fàttali mooy koo xam ne passeport bi nga yor yàlla daa dogal bi mu génnee ak léegi xaw naa mat ñaar fukki at doo mën a dem passeport bi mu génnee ak léegi bu fekkee ne mat na ñaar fukki at loolu ngeen bàyyi ci xel
képp koo xam ne sa passeport ba mu génnee ba suñ jooni tey nii mat na ñaar fukki at kooku doo mën a dem képp koo xam ne itam da ngaa yor ci passeport yu njëkk ya doo mën a dem wax nañ ko mbooloo mi ni ñu toog am na ñoo xam ne buy wax loolu tixit la ñuy def tuxit ndax xam nañ ne passeport yu njëkk lañ yor waaye ñooñu ndax yow miy wax da nga leen tooñ ndax da nga génn rek ñu lay mbéj naan la lu tax ngay wax loolu yow da ngaa jot li dong di ku la ca mere wax dëgg yàlla itam kay génnal décret ba kooku la waroon a mere waaye wuru laa mere ah nit koo xam ne ñëw na ba toog ndeysaan defe ne daa maanaam moom dem da nga ci des am ku ñëw jël parole daa ñuy baal no waaye dafa am lu ñu bëgg a rappeler fii incha allahu taala képp koo xam ne fii da ngaa yoroon passeport boo xam ne fii jiit na 10 ans incha allah doo mën a dem ki nga xam ne yor na ko li mu njëkk mooy xool dinañ njëkk xool yow mi nekk yow tam ngeen xoolante yéen ñaar bu dee yow da ngaa am bu baax bi yow tam wax dëgg yàlla doo am benn réaction bu rek ne ko wax dëgg yàlla man de moom alhamdulilah rabbil alamin man de moom incha allah danaa dem moom kon léeg-léeg nga mere koo xam ne wax dëgg yàlla wuru ko mere ki wax yàlla di wax li yàlla yi wax di ko jot li ki wuru ko mere bu amee ku ñuy mere te jaaduwut mooy xanaa ka wax ja te loolu ku ko def jaa moo def musiba ndax yàlla kat maanaa li muy baax ànd ak loolu lépp ci mbaax gi la bokk mooy mu lay leeral lan moo lay jëriñ ak lu lay lor ataabuduuna moo tax da ngeen di jaamu min dunillahi ku dul yàlla maa koo xam ne wala maa loo xam ne laa yamliku lakum moomalu leen darran lor wala nafaan wala njariñ wallahu yàlla huwa samia mooy aji dégg ji lépp lu ñu wax dégg na ko lépp lu ñu wax dégg na ko moom yàlla moo xam ka ko wax da koo déey moo xam ka ko wax da koo xumtoo moo xam ka ko wax da koo xundu lu waay wax yàlla dégg na ko alam yaalamu anna allaha yaalamu sirrahum wa najwaahum wa anna allaha allaamul xuyub loolu sax ak xam la waaye naa jël am yaxsibuuna anna laa nasma'u sirrahum wa najwaahum balaa wa rusuluna ladayhim yaktubun lu waay wax yàlla nga koy dégg waxoon naa leen ne leen lu waay wax yàlla nga koy dégg ak lu waay def yàlla nga koy gis kum doyut ak jàjju bay boo nga dem tëddi yàlla xam na ko lu waay wax yàlla nga koy dégg ak lu waay def yàlla nga koy gis kum doyul ak jàjju bay boo nga dem tëddi lépp looy waaje def bay ba mu wóor la ne yàlla nga koy gis lépp loo xam ne yaa ngi koy waaje wax bay ba mu wóor la ne yàlla nga koy dégg nee nga saa soxna bu ñëwee ma fase ko wa in azamu talaaqa la juróom fa inna allah bismillah yàlla ne mu ngi lay dégg fa inna allah samiun alim li nga fas ci xol bi itam mooy su ma ko yoree ñetti weer ni yeewi ko wutaat keneen fa inna allah samiun alim moom lu ci mën a xëy yàlla nga koy xam jëflanteeg yàlla neex na waaye xaw naa raglu na ndax moom daf laa xam ba jeexal la taalamu maa fi nafsi wala aalamu maa fi nafsik wallahu was samia